بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه ومن اختفى آثاره إلى يوم الدين. إخواني أخواتي أصحاب المعالي إخوة الإسلام أيها المعلمون القرآن أصحاب المعالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي جلدي بوكي طالبي góor ak jigéen mag ak ndaw noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seeni tur ak seeni sant di leen ziyaar di leen ndokkeel itam ci xew-xew bu màgg bii nga xam ni benn xew-xew ëpp ko solo mbaa mu féete ko kaw ci lislaam di ziyaare borom dëkk bi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatul am lil muridiyya di ko ñaanal li ko ñëpp di ñaanal di ñaan suñu borom yàggal ko fi te yeggale yéenam yëpp te ñu ànd kook moom. ñoo ngi nuyu bu baax itam fajlatu Cheikh Abdul Karim mi nga xam ni moo fi gën a jige ci ay bokkam di ku baax di doomi Cheikh Mouhamadul Fadal yàlla atte jabootu sëñ Fallou gi rekk dëkk ci barab bi li ci ëpp. di nuyu soxna maam Faati Mbakke mee toog di doomi Cheikh Hamzatu Mbakke ibnu Cheikh Ibrahim. soxna si maa ngi lay ziyaar bu baax di bëgg ci sa jotaay boobu ci dend gi yow nga dend ak sa rakk jooju di sa taalibe di soxna Umu Kalsuum ñëw fii ci bis bii nga xam ni sa baay la ko tudde te daara ji ci sa daara baay la bàyyi ko lépp loo xamul lu ko waral dangaa xamul cosaanam ndax hasard amul ci lislaam lépp loo gis rek am na lu ko waral. maa ngi nuyu bu baax a baax sëriñ Hamza Njaay ak njabootuk Cheikh Babacar gépp ak njabootuk sëñ Touba gépp ak mboolem ñi fi teew di nuyu ustaas yi nga xam ni ñoo fekkee li seen mbokk mi fi nekk di jàngal xale yi ci kër soxna si bokki taalibe yi dama bëggoon ngeen mayee tuuti déglu rek ngir yàlla ndax xam ngeen ni jot dafa amul sëriñ Touba dafa wax ni déglu leen sëñ Touba dafa wax ni soxna yi déglu leen annahaaru saafin laa tukaddiruhu bil asaam wa laylu tawilun laa tuqassiru bil manaam. bu fekkee dañ laa woo ci yàlla nga wuy si ci yàlla ak tàngoor wi ni mu mettee kenn ku nekk mënoon dem ci kër gu féex lal fa sak basang tëdd fa waaye nga dikk ci barab bii te sàkku lu baax tax laa jóg rikk waay bu la saytaane man ba boo fi toogee ba jóge fi doo fi jële benn njariñ te xale yi li ñuy wax seen baat yi sew na lool waaye nag seen ustaas bi góor la lool njàng mi wow na lool ku fi jàng ak lu tu atam tuuti suuti rek la mu wax lu wér la. tey sëriñ Touba borom dëkk bi dafa wax ni wa aayatan waahidatan tudubbirat bihaa tafawqu xatbatan minu xalat. jenn laay ji képp joo xam ne ji tari nga ko mu rafet moo gën kaamilu lëmm nga jàng ko te dara baaxu ci. nu bëggoon waxtaan ak yéen tuuti rek ci soloy bis bi ak soloy alxuraan ndax sunu borom kat ku deful lim la digalit faawu nga def adduna moom bopp du fi doxuk joor te alxuraan mi mooy téere bi nga xam ni moo def ñaari mbicc benn baa ngi ci sunuy loxo ku ci jàpp bi ci dese nga ci yàlla ku ci jàpp da nga yegg ci yàlla te pakk du la fil. juróom fukki tur am na ko ci alxuraan bokk na ci ay turam muy kitaabun moom rekk di téere leneen loo fi jàng lu bari ak loo fi mokkal lu mu bari ak lu sa xam-xam bari boo dekkee doo ko dekkiwaale ndax yowmal xiyaam xam-xam amu fa njariñ àjjana xam-xam amu fa njariñ sawara xam-xam amu fa njariñ ndax xam-xam li muy jariñ mooy xam-xamu architecte wala astronomie wala médecine wala science te yooyu yëpp amul alaaxira njariñ. alaaxira boo fa yóbboon xam-xamu docteur yi doo fa faj kenn ndax ñay dem sawara lu sawar sa tàng-tàng duñu feebar
ña jëm àjjana amatuñu benn problème kenn du fa tabax kenn amu fa benn soxla ci xam-xam mboolem toggee fii day rot ku faatu àjjana leen rek a fay war muy sant yàlla wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin lenn rek la say dekkiwaale muy loo xamoon ci alxuraan boo dekkee da nga koy xam mboolem téere yi li ñuy bari bari alxuraan rek la nit di mokkal la nga ca mokkal te di ko toppatoo te fàttewoo ko bi ngay dund boo dee da nga koy dekkiwaale téere yi ba wàcce ci suñu borom bari na lool téeméeri téere ak ñeenti téere la waaye téere yooyu de li muy bari bari doo ci fekk benn téere boo xam ne bii du tawreet du linjiil du furxaan du zabóor benn téere boo xam ne bii ña ko mokkaloon mi ngi ci benn dënn amul alxuraan mi nga xam ne moo ci gën a diis ndax yàllaa ko wax nee na kàddu gu diis la gis naa léegi benn xale buy jàng di jooy mën naa am sax xamut li muy jàng waaye alxuraan mel inna sanulqi alayka xawlan saqila yàlla nee na kàddu gu diis la waxi suñ borom la dënnub gone rekk ko attan wala dënnub jullit waaye suñ borom nee na bu wàccoon ci doj yi gën a rëy doje danañ toj ngir ragal yàlla law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaytuhu xaashi'an mutasaddihan min xashyatillah alquran moom dong ngay fekk ci ab dënn nit mokkal ko yàllaa ko aaral boppam ustaas bii mënut a bëgg sëñ Tuubaa ba boole benn bëy ci saaru alxuraan jàngal ko benn dong alxuraan rek lay jàngale métier yëpp alxuraan yi seen étalon mooy étalon métier yi ndax métier mu ne mënees na caa tricher wala ñu falsifier ko wala nga yokk ko wala nga wàññi ko maçon bi gaz de ciment mën na ko yokk wala mu wàññi ko menuisier bi mën na la proposer lii defal la lee waaye jàngalekatu alxuraan rek la mën a jàngale menuisier boole dara lu ci bokkul loolu moo tax suñu borom ni inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafizoon yàlla nee na moo ko wattul bopp moo ko wàcceel boppam te moo koy wattul boppam téere la boo xam ne bii évolution du ko dab progrès du ko dab développement du ko dab modernité du ko def émancipation du ko dab adduna mënut a développé mukk ba ñu romb alxuraan lu adduna gën a développé technique gën a bari technologie gën a bari xam-xam gën a bari ci la ñu gën a yéemu ci alxuraan ndax moom époque bu dikk génération bu dikk xarnu bu dikk jamono bu dikk ànd ak alxuraan découverte boo fi gis tey jii mag ña deewoon téeméeri at ci ginnaaw bu ñu dekki woon danañ firiwaat alxuraan danañ xamaat lu bari ci luñ xamul woon ci alxuraan loolu moo tax mooy atte suñu diggante nun ñi teew moo nu xamal xibaar yi ñëwee moo nuy xamal li ñëw ak li ñëwagul ba bis penc ba àjjana ba sawara loo bëgg a xam mi ngi ci alxuraan mooy safinatul ulum xeeti xam-xam yépp a ngi ci alxuraan moo tëbb fànn yépp xeeti fu noonu yépp mi ngi ci biir alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki ëpp xaalis gënul ki gën a siiw turu bàyyi gënul ki gën a kawe fu mu dëkk gënul ki ëpp dara ji gënul ki sant nangam gënul ñu ne ko yàlla ku gën mu ne inna akramakum indallahi atqakum ki gën a ragal yàlla rek gën te kenn mënta ragal yàlla te amoo xam-xam innama yaxsha allahu min ibadihi ulama moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ñi jàng alquran te di ko jàngale yéen a gën ci nit ñi xayrukum man taallama alqurana wa allamahu alquran mii mooy li nga xam ni bokk na ciy turam kitaabun bokk na ciy téere rahmatun mooy yërmande bokk na ci téere shifaun mooy saafara bokk na ci ay turam siraatul mustaqim bokk na ciy turam juróom fukki tur am na ko ci alquran muy loo xam ne lii mooy li gën a yéeme ci muhjisaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci yàlla la bokk melow yàlla sun borom la Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul borom dëkk bii alxuraan la defoon muy léppam alxuraan la waxoon ni mooy xaritam mooy soppeem moo di docteuram yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi nee na alxuraan mooy ndamam ci lay damu am na koo xam ne kii tey jii bala moo gis boppam da ngay taxaw naan ko diwa jur diwa la jur kooku diwa ko jur kooku diwa ko jur
samaam diw ma nga ñu rey barab sàngam samaam diw ma nga dee barab sàngam samaam diw ma nga ñu dem barab sàngam loola sëñ bi waaye sëñ Tuubaa nee na man de loolu du ma yëngal nee na man de kitaabu zil jalaali wal ikraami xaalatini wa xaajiri maraami nee na balaa samay sidite yëngu rek dañoo jàng alquran sëñ Tuubaa nee na alquran wa huwa faqri faa ak xaadem dellu la mooy samay ndam wa urwati mooy sama guum gi ma yéege wa jëlisi mooy sama wéttal bi ahadis zil masaya ak waxtaani borom may ya zil almakini ku ñu yëkkati ko ay darajaam yonent lay wax sëñ Tuubaa nee na alquran wa izzi mooy sama tedd nga wa urwati mooy sama guum wa izzi wa urwati wa jëlisi wa faqri wa urwati wa jëlisi bi ahadis zil masaya almakini sëñ Tuubaa nee na wa izzi mooy sama tedd nga wa rifaati mooy sama yëkkatiku wa kunuusi mooy samay coffre-fort wa bihi an qiyaadul xaruni nee na alxuraan itam moo ma tàggatal lépp lu jafe woon ñu jëkk ña koo fi ma sa dégg mu yëkkati jaasi lislaam di rey nit ngir jubal aw nit wala ñu di mu dem bañ rey ko ngir bëgg jubal aw nit ak bëgg yëkkati raaya lislaam sëñ Tuubaa nee na ñooñee lañ bëggoon alxuraan moo ma ko may nee na yàlla ci alxuraan la ma yàlla tàggatale ñëpp la bur seen kum la tafsir ma ba joxu bëggoon ba des somb ngir bëgg séeréer sépp bàyyi naan te julli ji alxuraan ma ko may dëkk bii boo fi duggee tey koo woo mu ni Mbàkke koo woo mu ni jenn koo woo mu ni ñang koo woo mu ni faal ñooñee sëñ Tuubaa jàppewu leen ci ay xare reyu leen xoqtalu leen daane ci yàlla ak alxuraan ba yàlla may ko léppi alxuraan ci jubu alxuraan sëñ Tuubaa nee na kitaabun bihi masaktu mustaxniyan bihi xariban wa ansaani musibaati wal kaba bihi zaada xammi hiina amsatuhu hudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba nee na téere bi ci laa jàpp kitaabun bihi masaktu ci laa téye mustamsiken bihi jàpp ko bu dëgër xariban ca ba may tumuranke ànduma ak kenn ànduma ak doom ànduma ak soxna ànduma ak ku may fetalal ànduma ak ku may jàppale alxuraan rek laa yor mu féete ma fépp doon sama tata doon sama sange wa ansaani musibaati wal kaba alxuraan moo ma doon dëfal di ma wetti lii bii ci alxuraan zaada xam ni ci la sama njàqar yëpp daje xudan mu ni jub ñeel ma sa uti bihi nafsi ci laa jubale sama bakkan wa uti bihi saba ci laa jubal samay taalibe ku ma sa dégg jërëjëf yi sëñ Tuubaa rek dangaa jàng alxuraan te di ko jàngale wala nga sa alxuraan sëñ Tuubaa waaw ñu leen jox ko addiya baax na joxe alxuraan koy jox de ak sëñ Tuubaa ñoo leen jox ko addiya sëñ Tuubaa solo lool alxuraan mii ci la jëkk sàkk ay fonctionnaire fu mu mës a dem fu mu mës a dëkk ba mu mës a dëkk ba mu nekkee Jolof ba mu nekkee Gànnaar bi mu nekkee Njaaréem ak bi mu nekkee Touba gi ba mu sancee Touba ama wasa sin ba bi mu dellu see Touba ama wam sa sin daaray alxuraan mosu fee jël waxtu wu nekk saa yu ma saana rëdd kër balaa rëdd kër moom sëñ Touba ab jullikaayam mooy déterminer aw dëkkinam jàkkaam mooy déterminer aw dëkkinam day rëdd jàkka muy néegub yàlla rëdd daaray kaamil rëdd ab mawlud door a seet fu muy dëkk moom daaray kaamil joojee dëkk bu mas a sëñc sàkk na fa daaray kaamil yoo xam ne ji lu mu néew néew ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñoo fay xëy ñooña fonctionnaire borom Tuubaa la ñuy doon dara doon seenu liggéey lu di xëy di jàng alxuraan di gont di jàng alxuraan ñaari kaamil suba ñaari kaamil ngoon kaamil waqaf yi akub tey siir sëñ Tuubaa war lu leen lépp lu ko dikkal la ca gën lépp mu jox ko waa daaray kaamil di leen jox xarit tabaski di leen jox kodd di leen jox laj koleñ def leen ni buur sëñ Tuubaa ku ko mas a jox alxuraan képp lay jóg gunge ko gunge nga jóg di dem mu gunge la dox cootu bu ca wala mu ne gunge leen ko ku mokkal alxuraan rek la koy def doomam yi li ñu fi doomam jigéen yi dàq ci adduna ñoo gën a rafet ci jigéen yi adduna ab chef de canton musu leen a yor ab borom barke musu leen a yor borom xaalis musu leen a yor terrain teg musu leen a yor doomi sëñ Tuubaa moom ku mokkal alxuraan rek mboolem ñi ko gënoon di jigéen mooy ñi mokkaloon alxuraan te daan ko jàngale ñoom rek la nawloo woon sëriñ Tuubaa loxoom bii nee na bu yowmal xiyaamee loxo bu mës a ngëb xaalis da nga xasaw ba mu des sama loxo bii ndax maddu yët yi li xayri indi junuun wa maddali xayral xalaali wal funoon man sama loxo bii alxuraan rek lay ngëb ak hadiis ak téere aadab loo ko mën sa jox ci àllee adduna tegal foofu lay wax boo ko indee alxuraan mu jàpp kook ñaari loxoom taf ko ci dënnam listixaar ci ubbi ko xool ko tef ci xar kanam boobu xool la bu baax dalal la teral la yeewi la kooku kon ku ne ci dëkkam bii fas yéene dëkk ak moom te def lii nga def yow day sori ju jige nga jàppal ni sa kër gi digganteem ak sëñ Tuubaa fee mu tëdd
bul jàpp ni sori na lu jige la ndax lii rek la fi sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa kenn du wëtteelam alxuraan doo ngay wéttalam kon kuy dundal alxuraan di sonn ci alxuraan ak ñooñu alxuraan yaay dëkkandooy sëñ Tuubaa waaye nag lii fortu woo ko koo xamul ku mu nuru yaa xamul ay bokkam waaye lii fortu woo ko bis bii ki nga ko bu tuddee muy sëriñ Hamzatu Mbàkke maam Ceerno Birahima ko jur ñi mbokkal Ceerno bari nañ ci ñu ko mag de waaye kenn mënta yëkkati baaram ni kenn ko ci gën soxna Fat Jaab Daam Jóob mooy ndeyam di doomi sëñ Masamba Jóob Sàmm mi nga xam ni bu sëñ Tuubaa doon am nawle sëñ Masamba Jóob Sàmm képp lay doon soxna maam Faati moomu maamam Cheikh Ibra Faati muy Ceerno sëñ Tuubaa ko jàngal alxuraan minal bidaayati ila nihaayati la ko tàmbale ci baasiin mi war a ba ci alif laam miim zaalikal kitaab ba mokkal alxuraan nee na sëñ Tuubaa nee na kenn rek moom sa bindal wenn bind ci alxuraan ci sama àlluwa kurul sëñ Tuubaa muy sëñ Masamba Jóob Sàmm maami sëñ Amsatu mii sëñ Masamba Jóob Sàmm du soxna Faat Daam Jóob dox ko Ceerno mu am ca sëñ Amsatu Mbàkke gaynde ñoo lor gi nga xam ni comme jamonoon teel moo la ëpp doole ëpp na barke ëpp na warsëg gën laa yaatu daara gën laa bari xam-xam te nooy nepp di ab taalibe bëgg sëñ Tuubaa lool bëgg doomi sëñ Tuubaa yi lool sëñ Amsatu dong laa mas a gis jenn doomi Ceerno joo xam ne ji ñetti doomi sëñ Tuubaa dañ ci doon siisante kenn ku nekk di ci si sa morom boo demee kër sëñ Sohaybu mu defee ni moom rek moom sëñ Amsatu nga dem kër sëñ Abdou Ahad defee ni moom rek moom sëñ Sohaybu nga dem kër sëñ Saliou Mbacké defee ni moom rek moom sëñ Sohaybu ñoom ñëpp ñu di ko jëkkante kenn mboolem doomi sëñ Tuubaa yi kenn ku ci nekk mooy sa xaritu benn bakkan magam yëpp ca daaru def ko ay rakk ku mas di tukki ba muy gone moom ngay àndal porte bonheur la ma sa dëkk naka jekk moom sëñ Amsatu mii mus sa jaar ci néew doole waaye nag sa bàyyi sëñ Babacar Ndiaye jàppale ko lool xam nga sëñ Tuubaa danoon Ceerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko toogal fii ci daaru te góorgóorlu te muñ lu ma amul loo amul maa ko amul waaye ba sëñ Tuubaa amee am Babacar Kebe fii ci Tuubaa itam wutal na am Babacar Ndiaye Ceerno ca daaru bu sa Ceerno muy sa bàyyi boole kook sëñ Ibra Faati boole kook sëñ Amsatu muy loxom di jooram di loxom càmmoñam di taalibeem alhaaj Babacar Ndiaye kër Xaadim mus sa xam lu dul mus sa bëgg lu dul xam lu sëñ Amsatu bëgg moom laa jëkk a xam moom laa mas a xam ci koo xam ne kii mas ngaa affrété luye ak saxaar ak màggal Dakar ba Touba mu luye ak saxaar ku dugg addiyee sëñ Amsatu ku dugg demal Touba màggal yi sa bàyyi ko mas a def mësatuma koo dégg ca la ko jiitu ak ba mu ko defee ba tey bëgg sëñ Amsatu lool bëgg lu baax lool daara ji sëñ Touba la ko rafaatale ci daara yi sëñ Amsatu da ci dullu ngeen sa bàyyi def na ca lu baax lu ne fu sëñ Amsatu ma sa ami daara ma sa ami dong ndax sëñ Amsatu cheikhul muallim cheikhu taalim la waaye cheikhul murabbi la al imam la bi shariatil mutaharati jàngalekat la fóore la dëkk bii bari na ci kilifa yoo xam ni moo leen miraas waaye daara jum ma sa am de sa baay dugal na ci loxo di ca def lu baax di ko dimbali ci dongo yu feebar yi xam nga yett xam baax na ca atte xam baax na ca seere xam baax na ca miraas xam baax na ca mboolem daara ju sëñ Amsatu ma sa am sa baay dugal na ci loxoom ci dongo bu feebar mbaay tabax mbaa ab dund mbaa lépp lu ca war loolu moo tax lii sëñ Amsatu ak sëñ Tuubaa ak Ceerno moo la ko rafaatale ci dëkk bi war ngaa xam ne lii du hasard yéen ay xale ngeen te yéen bi ngeen daataa gane àdduna fekk na seen baay li mu am mun leen koo jeexal waaye daf leen a teg ci yoon yar leen yarub lislaam yar leen yarub taalibe yar leen ci bëgg sëñ Tuubaa ak bëgg xam-xam kër gii Jazbul Xulóob nga ko tuddee te boo demee ci Jazbul Xulóob dégg nga li sëñ Tuubaa wax ci jët nee na kitaabu zalikal kitaab bi nassi kitaabu rabbiyal kitaab bi merci zalikal kitaab bihi usimtu min kitaab wa jaalibaati saqabi wa wal xaliil wal habib lii muxneen ani tabib wa bi yuhibbuni labib sëriñ Tuubaa nee na ci Jazbul Xulóob téere bi mooy sama xarit mooy sama soppe moo dox sama diggante ñu naan ma sëñ bi fuy metti ak fu lay metti ak kañ nga ko tàmbalee yëg sëñ Tuubaa nee na lii muxneen ani tabib alxuraan mooy sama docteur nee na bihe yuhibbuni labib mbooleem ku borom xel mu rafet xam nga ni maa la man ci alxuraan yéem nga ma ci alxuraan bëgg nga ma ci alxuraan tey nekku leen fii topp seen bakkan nekk ci àll bi taxawaalu ak a fo ak a mooy yàlla ba ñëw Tuubaa gi di tricher
ak a ji nekk nii ngeen mel ci réew mi noonu ngeen mel àll ndax man fekk naa la Montréal Canada dikk naa fa 2 fois ñëw naa Canada ñaari yoon yoo xam ne yu daayira Sëñ Tuubaa ba fa nekk te ngeen bokk ca ñoo ma daggal bii aller retour ma ñëw muy journée xasida ba ci ayu sëñ Sidi Muxtaar ak ba ñuy ubbi kër sëñ Tuubaa ga ca Terrebonne ginnaaw këru Tuubaa gi këru Canada gi ci këru sëñ Tuubaa gi ci Canada moo ëpp ci kër yi ma xam te kër yooyee yéen ak taalibe sëñ Tuubaa yaa ko ànd def te xam naa ne li ngeen ca def lu bari loolu la ndax yéen du ngeen def di wax waaye këru Canada googu ak daayira sëñ Tuubaa ba fa nekk ngeen di ci ay jàmbaar dara ngeen soxlawul lu sëñ Tuubaa ak xasaay te léegi fo dafa xew caaxaan dafa xew léegi ñu bari ni ñuy manifester seen alal mooy yàlla taxawaalu dem Dubaay taxawaalu gi dem fële foy yooyu moo tax léegi xaalis dootu saraf dootu tedd nga ndax jaam yi am nañ ko fokkat yi am nañ ko góor jigéen ñi am nañ ko caaxaan ya xaalis bi saraf mooy xaalis bi nga liggéey ba mu lew la nga di ko def ci yoonu yàlla te xaalis boobu nanguwul def ci yoonu yàlla ndax ñiy fo ak a caaxaan ak a mooy yàlla waroon nañoo mën a def lii waaye xaalis bu lewul xaalis bu baaxul mënut a def lii koo gis mu def ko xamal li mu am lu ko lew la kon nag noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa barkeb sëñ Amsatu yal na leen yàlla def mag te yàlla wéral say cër lii mooy lu baax xam nga lu nit modeste lu nit woyof ak lu nit dëddu àdduna ku def lu baax xam ni def nga lu baax ku def lu bon xam ni lii ngay def bon na xam nga ne yow lii nga def lu baax la dëkk fii fi Tuubaa am fi daara jël ab sëriñ daara dugal ko ci sa kër ña nga dëkkal say bokk say dëkkandoo néew doole yi nga xam ne mënuñoo jàngal seen doom nga yor leen di leen jàngal alxuraan fii sabilillaahi lii dong la sëñ Murtala Mbàkke defoon te nit ku baax soow mën naa ëppante weex waaye mën naa ëppante bari waaye mënut a ëppante weex soow day weex rek waaw koppub soow kaasub soow ak liitarub soow mën naa ëppante bari waaye ëppante weex lii mooy lu baax kon képp kuy def lu baax war nañ laa encouragé ndax am na ñu ko war a def te defuñu ko am na ñu ko mën a def te defuñu ko dëkkub sëñ Tuubaa bi dafa fees dell ak am po ak i caaxaan barki sëñ Tuubaa te ña ko wër te def rek a koy def ña nga xam ne lu ñu am dërëm buñ tegu seen loxo bi yàlla ak barkib sëñ Tuubaa tax ñu am ko li ci ëpp ci dëkk bii bari na ci ñoo xam dañ koy foye ak di ko mooy yàlla ak di ko caaxaane kon boo dee xaleel def lu mel nii ak yeneen ña nga xam ni bokkut ak lii ndax ay bienfaiteur ngeen loolu da ngeen koo donn muy def ci yoon yàlla ak def lu baax kon seen waajur waaw sëñ Babacar yàlla na ko yàlla yàggal ci àdduna te may ko ak wér te xolam sedd na guy ndax ku sañoon bu la yàlla mayee ak njaboot nga gis ni la nga doon sonn di ci góorgóorlu ñu ngi ciy def lu baax soxna si nee na mi ngi gërëm ñëpp mi ngi sant ñëpp gis na bokkam yëpp gis na dëkkandoom yëpp nee na lii asaka yéeneem la waaye li ko yàlla ci xolam bi ci yéene ci bëgg lu baax ak def lu baax nee na lii tuuti la ci nee na ko ñëpp ñaanal ba ñu xam li ma ëmb ci xolam bii bu sañoon lépp lu ñuy def ci lu baax ci sëñ Tuubaa ci réew mi ak meneen réew danañ ci dégg loxoom bu baax a baax yàlla nag yàllaa la gën fuuf te kasiira ni yàlla ak azima ni yàlla xajul ci benn jaam te yàlla suñu borom nee na kenn du wax dëgg may wax la ca gannaaw dëgg te wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu yàlla nee na lu waay def ci lu baax danaa la ko delloo soxna si nee na mi ngi sant dëkkandoom yépp di sant soxna si nga xam ni mooy doomi sëriñam baayam di taalibe baayam ngay magam di sëriñam mu tudde baayam bi sëñ Amsatu bisam bi nga teew ci nii nga teewee mi ngi sant dëkkandoo yëpp mi ngi sant monsieur le maire ak délégation bi fi yabal muy Mame Mbaye Ñang mi nga xam ni doomi sëñ dëkk ñang sëtub sëñ dëkk ñang la di doomi sëñ Mourou Khari Ñang di ku baax ku la yéem la mi ngi waxtaan ak man bu baax ci yow nee na mi ngi sant sëñ Abdoulaat sëñ Fàllu mi mu àndal di sëtub sëñ Abdou Dia Duyooli di sëtub sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di sant mboolem ustaas yi fi nekk di sant site télévision yi fi ñëw yépp waa almuridiya alxadimiya bi nga xam ni ku fi mës a ñëw fekk nga fi daje nga fekk ñoom yéen ustaas yi nag na ngeen xam ni lii ngeen def ak payam yàlla rek moo ko yor xam ngeen ni benn arafu alxuraan nga def ko ci dënnu gone ndey mun la koo fay bàyyi mun la koo fay ki leen di fay mooy yàlla te xanaa doy na leen xol bu sedd ak payu yàlla lu yonent wax ni xayrukum man ta'allama alxuraan wa allamahu ñëpp ne fi kuréel yëpp ne fi askan yëpp ne fi borom sant yëpp ne fi yonent bi nga xam ne wa maa yantiqu anil hawaa du waxee ba kanam ni yéen ñi jàng alxuraan di ko gànnal yéen a gën ñëpp loolu kum doyul dara du doy ndax kuy sonn bëgg a gën rek a tax te Rasulullaah nee na yéen a gën loolu kum doyul dara du doy loolu doy na sëkk yonent bi gis na ñëpp xam na ñëpp
xam na borom askan yi xam na Qurayshi yi xam na Haashimi yu ne xam na ñëpp waaye xool na ñëpp gis nag sunu mbubb yu woyof yi ak sunu caay yi nga xam nu réwul ak leen sol mu ne xayrukum ñëpp ni teg mu ne man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu yéen ñi nekk ci réeb yàlla bi jàng ko war di ko jàngale yéen a gën ñëpp loolu xanaa day na sëkk kon loolu doy nanu sëñ Tuubaa nee na boo gisee duma laaj xaalis bëgguma dara nee na utiitu joxeef na ma utiitu hubbul Mustafa wa aktafi bi zaaka fal mu'ta kafaafan yaktafi sëñ Tuubaa nee na yàlla wërsëgal na ma ak cofeel ci Rasulullaay mu doy ma nee na kon nag kuñ joxatul lu doy doyloo ko yaakaar naa ni daal xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu kum doyul dara du la doy loolu doy noonu sëkk kon soxna si yàlla nañ ko téwee na gën déwén wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu